mbokk yi tey nag dañoo xëy tiisu metti dal sunu kaw ñun waa ahlul quran mooy wàccug liggéeyu Serigne Makhtar Diène démb daal la ñu woo ñu ne ñu otoom moo def soog ci la jaaree daal di wàcc liggéey mu nekk xibaar boo xam ne nag doy na waar lool mbokk yi mu nekkoon nag sunu wëlëre moom sëñ Makhtar te li ñu wëlërante leen dong la mooy téereb yàlla bi di alquran seeti nañ ko ci daaraam mu tëjoog ñun wax ñu yéene ji mu am ci daara nga xam ne dem na sax ba xalaat ni dongab daara balaa génn daara ji dafa war a jàng alquran ba mokkal ko waaye jàng xam-xam bu paree ñu yar ko mu jàng métier doogay génn taxawaloon na ci daara ju mag foofu ci Touba amoon ay yéene yoo xam ne subhanallah kawe na lool soo musaana ñëw ci daara ji ba fekk ko ni muy dundee xale yi nga xam ne ñoom lay jàngal comportement bi nga xamante ni moom lay doxal seen diggante ñoom ñaar cofeel gi muy dégagé jëmale ci xale yi da ngay yaakaar ne sax kii moo leen jur ngir bëgg gum bëgg li mu nekkoon kon maa ngi sàkku képp kuy sëriñ daara boo jotee sama vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan dajaleelal say donga ñu jàngal ko lim gënoon a bëgg te mooy alxuraan ñu ñaanal ko ci njéggalu sunu borom képp ku gis sama vidéo bi tamit mu partagé ko ngir yàlla ak alxuraan ba nit gis ko ba ñaanal ko njéggalu sunu borom maa ngi ñaan yàlla na la yàlla musal ci mujj gu ñaaw ak deegu ñaaw ci barkeb alxuraan musal ci sa mbooleem njaboot kon partagé leen ma vidéo bi te ku ko gis na ma ko ñaanalal ngir yàlla ak alxuraan kii ku amoon yéene la ci daara koo xam ne addunaam gépp ci daara la ko def kon na ko ñëpp partagé ngir yàlla ak alxuraan na ko ñëpp ñaanal njéggal tey si tàkkusaan lañ ko war a jébbal boromam fële ca Touba kon képp ku woyof ngir ñëw ca ñu àndandoo jébbal ko boromam ñaanal ko njéggal na ñëw te yàlla tax kon daal képp ku partagé sama vidéo bi maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla doole sutura doole ko sa njaboot te musal la ci mujj gu ñaaw barkeb alxuraan kon na ko ñëpp partagé jërë ngeen jëf mbokk yi mooy ni nga ko waxee lépp luñ ci jublu rek du pour lu ñuy am comme muy dellu si ci ñun ñun dañoo bëgg sax di am di ci def gën a dëppook jamono parce que jaamu yàlla la sant la liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci côté bi nga xam ni jàpp nañ ni bañ ko ne yaa ngi jihaad bañ ko ne yaa ngi jihaad daf ni damay jihaad maanaam weddiwu ko waaye inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa ci xam-xam lay jihaade waaw xam-xam it nee na bu la kenn te wut xam-xam dëgg la waaw ndax ku la teree wut xam-xam dàq la wut xam-xam wammat na la jëmale ci alkande te nee na woon soññee na lu baree bari ñu jëm ci xam-xam ñëpp nee na woon fa saari'u turan ila taallumi waaw gaawtu leen te dëkk bi xam-xam daara jàngukaay moo tax sëñ bi sos ko ñaanam yëpp loolu moo ci ëpp wa jëlu da ba maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi barabu jàngukaay barabu xalaat barabu yëpp kon Touba loolu na waaye nag xam-xam bu am solo waxuñu xam-xam boo xam ne jàng ngir tiitaru wala xam-xam boo xam ne daf lay réeral wala xam-xam boo da lay yóbbu ci rëy wala xam-xam bu ànd ak yar xam-xam bu ànd ak teggin xam-xam bu ànd ak ragal yàlla ndax nee na fa kasratul ilmi bi xayril adab jaalibatun ila al adha wa taabi xam-xam lu mu bari te ànd ak teggin moom ci coonaak ñaawteef la jógee inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun soo bari woon xam-xam it ba mu bari lool te ragaloo yàlla du tax nga am xam-xam te yàlla sax ñam tagg ci alquran mooy borom xam-xam ya ragal yàlla kon xam-xam bi nag yar moo ko gën a fondé ñun yar bi lañ gën a bëgg xam suñu cosaan xam suñu culture xam suñuy maam xam lu ñuy dund du tee nag ñun li nga xam ne langue la xam-xam la outil la pour àdduna ñu teg ko ci kaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala ñun soxna suñ tuddee kër gi di soxna awaloo sëñ Mbàkke Madina andi woon ko njenne kër gi mu fa tabaxoon ñaari néeg la soxna si xam na ci dara ñoo sunu waajur bu jigéen ñoo ci nekkoon kenn raxuñu sëñ Tuubaa ñoo fa fekk man maa fekk génne ma kenn fekkuma fa kenn du kenn sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa la soxna si xam na ci dara mën na ko seede damay wax léeg-léeg ma ni sama buntu kër day wax dëgg yàlla mbooloo dina fa jaar di fa dugg waaye dëkkoon naa njenne man la maam ji yaay ji bàyyi ba teel a dem aw ma ni jaay sëñ Tuubaa la du kenn fi ma jaar yëpp li ma dox lépp keneen laa war na doon parce que dund naa ci réew yoo xam ni mënoon na maa lekk leneen loo xam ne du ma dellu si ci sëriñ bi Côte d'Ivoire Cameroun Afrique du Sud Mali Éthiopie Congo Pointe Noire lënd mu naa tawte naa lu ne daj naa ko mais sëñ bee ma téye sëñ bi rek kon sama suba sama ngoon sama lépp sëñ Tuubaa la dara du ko génn dara li des moom dooma xalaatuma ko parce que ki xam démbam moo mën a wax démbam waaw guddi ajuma gi it rafet na si njort bu baax a baax
di wax bépp murit bépp taalibe boo xam ne yàlla dogal man noona la nga jàngal ko xasida gii di Sukri yi xasida koo xam ne xasida gu baax a jàngal la waaye daw yéen maa ngi koy ñaan. am na sëriñ soo xam ne dañu leen sonal lool ci internet bi te koo ci dem yor na lu ma juróomi daara di leen dundal te fayeeku te kenn du ko tudd kenn du ko taf kenn du ko waxtaane fa tabarakallah kon murid yi Serigne Touba laay ñaan ñëw na ma kenn ku murid yi nga xam ne dañoo gëm Serigne Touba nañu waree jàmbaay Serigne Touba yi di liggéey Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sama mbokki donga yi sama mbokki murid yi ñoo ngi am tiis tey di am naqar donte sax kenn du ko naqaru ndax yàlla lu mu dogal dafa war a neexu jaamam waaye day lu metti lool muy suñu Maxtaar Jenn di ko ñaar yàlla xaari ko àjjana fa tabarakallahu nit koo xam ne yàlla mayoon na ko waaye li mu ko may lépp dakaa joyal ci diine nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa koo xam ne daara bëgg xale li ñu taxawal ci daara gis nañ ko taxawal franco ni ñuy jàng français ak arabe waaye loolu doyu ko moo taxawaat tabax boo xam ne képp koo xam ne maam ka génn nga ci daara ja da nga def formation am sa liggéey loolu mooy taxaw daara taxaw ñun jaara fa tabarakallahu kon nag ñu ngi koy ñaanal njéggalu yàlla suñu borom guddi ajuma gi it rafet na si njort bu baax a baax a baax di wax bépp murit bépp taalibe boo xam ne yàlla dogal man noona la nga jàngal ko xasida gii di Sukri yi xasida koo xam ne xasida gu baax a jàngal la waaye daw yéen maa ngi koy ñaan ñëpp ñu jàng ko bu loolu jàllee may wax sama mbokk murit yi di leen ñaanaat comme na ma ko wax moon bii jàll di leen dànkaafuwaat ngir yàlla jëm Serigne Touba nan ngi wane lu baax lii ci dëkk bi suñu Maxtaar Jenn mi képp koo gën a bëgg alxuraan koo gënoon a ñemee jëf-jëf ju baax gisuma ko waaye du ma dox ci internet bi wala ci TikTok ba gis suñu Maxtaar Jenn déedéet soo ko bëggee gis da nga koy bind waaye dox te seen moom mënta nekk doo gis benn murit bu koy wane sëñ bi te jëf jii nii te bu yàlla dogalee kenn ñëw si jumaa ji wala yàlla dogalee lu mel nii am ah da ngay gis ñu tekku dara ay influenceur ñëw màggal si Touba def fi nekk suur noonu ñëpp di leen topp ñëpp di leen waxtaane te lu baax yi na fi xas ci dëkk bi ku ma ne si Maxtaar Jenn mi nga xam ne dafa liggéey yàlla ba jeex tàkk mosumaa romb benn waaye mu taf ko di wax ci moom te foo toll nga gis ko xam ne ci ay caaxaan képp la nekk ñu koy taf di ko may doole di ko may bës murit yi Sëriñ Tuubaa yii nañu wane jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi wallaay Sëriñ Maxtaar Jenn ngi nii albadri yi ngi nii li muy liggéey ci alxuraan man du ma romb gis ku ñu wax ci moom donte safoo nan ko waaye dañoo war di ko taf di ko ndamoo di waxtaane ñu mel nii ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa day na ñor ba noppi ñu koy liggéeyee ci toolu yàlla bii sëñ bi dañoo bëri bépp sëriñ bu fi def dara loo xam ne daa xaw a juyoo dara rek ñëpp taf ko ñëpp di ci wax te pourtant sëriñ soo sëpp dañoo yor ay daara alxuraan di jàngale sëriñ bu ci mënta toog di jàngale wut nga ay jàngalekat di leen fay am na sëriñ soo xam ne dañu leen sonal lool ci internet bi te koo ci dem yor na lu ma juróomi daara di leen dundal te fayeeku te kenn du ko tudd kenn du ko taf kenn du ko waxtaane fa tabarakallah kon murid yi Serigne Touba laay ñaan ñëw na ma kenn ku murid yi nga xam ne dañoo gëm Serigne Touba nañu waree jàmbaay Serigne Touba yi di liggéey Serigne Touba waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Diop. allahu akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara allahu akbaru yàllaay buur bu màgg ta sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara moo mawti tey fan nga jaar ti sooliwoo sëqatoo fëggoonu yoowoo ni jaas jey ab yaqulu ahmadul bakiyul muslimu يقول
البكي المذنب أنا له رب الورى ما ينخب حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل بالتسبيح